bismillahi safar gi ñëw na nanu ko waajal mbégte weer wi teew na Bamba de mun liggéey ci weer wi di safar ngir boroomam ànd ak ngorom dékk lu tar man Seexuna Bamba de mooy góor gi ma yéem mësuñoo dégg kuñ di màggalu tukkeem xaratu yawma shabti sha min al xachar lii xidmatil muxtaari fi chahri safar Mbàkke demoon fa Ndar gisee gouverneur mu toog dina sëriñ ba naa ko boo buur Bamba taxaw sauvé ca boobal islaam jàmbaar ak fit la fasal yow yaay daam muriti waaji leen ñu dem di ci safar sëriñ Falloo ko woote bii bis moonu aar lépp di dem bisi ak ay minikaar kafe ga jollit ju tax ak ju Dakar 18 safar moo di sunuy jànnaati sëriñ bi jël ko jox ñu lii wér naati ay yow murit bi jëm bërëb ba Tuuba na nga yarute tey xormaal Tuuba sëriñ bi màggal la woote sant si alquran ak xasida bul kart sàmm sa cër te mooy Tuuba mooy buur ba jëfe ndigal ngir yàlla ak sëñ Tuuba bernde ki jaamu yàlla julli ba ko fa faat góorgóorlu ci ndigal ba bañ koo bëtt yan nañu yàlla yóbbu ànd ak jàmm lu ñu fa def mu doon lu sëriñ ba taamu maa fi dikkoon di wax ci Seexunal Xadim ngeen doon li may duxaa maay Cheikh Xaadim taalibi Cheikh Saaliw mi Cheikhul Xadim yan na yàgg yokku wér barkeb Xadim waxoon naa leen ci ne bu fi kenn naan bu fi kenn toog bu fi kenn tëgg tawat bu fi kenn sabat bu fi kenn tëj bu fi kenn kar ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko waxaat naa leen ko tey dinaa leen ko waxat léegi nag am naa